Salaamaaleykum sama gaay maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah macha allah ñu ngi ci jàmm baax a baax bon comme d'habitude rek tey encore du ñu ñëwaat wonaat leen exactement comment utiliser le logiciel Sphinx logiciel bu important bon yéen a ma gën a xam daal yéen sociologue yi voilà et tout donc logiciel boobu moo leen mën a permettre nga mën a génne sa questionnaire sooy def sa enquête et tout comment écrire un questionnaire et tout voilà comment faire un questionnaire et tout en tout cas daal dalay mën a permettre nga mën a rédiger sa questionnaire nga mën a bind sa questionnaire ci biir application boobu sans pour autant nga utiliser connexion application bu neex la macha allah et tout voilà ñoo xam te ne sax duñu ay sociologue et tout mën nañ ko sax utiliser aussi pour bind seeni ay questionnaire di ko distribuer et tout suñu amee benn enquête bu ñu bëgg a def et tout quoi donc sans plus tarder j'espère que téléchargé ngeen ko Sphinx parce que amoon na benn vidéo bu ma ci defoon après ngeen dem xool ci chaîne YouTube bi wala après naa leen ko bàyyi ci suuf description bi incha allah voilà donc c'est ça logiciel Sphinx bi moom diisul te voilà neex naa utiliser quoi donc sans plus tarder ñu dugg fa xool voilà sans plus tarder ñu dugg fa par kii ngeen di dugg ngeen dugg ci seen dossier yi waaw parce que man téléchargé naa ko ba pare xam nga Sphinx dafa doon application boo xam te ne du affiché bon doonu application doonu boo application boo xam te ne day affiché ci bureau bi daal fekkee danga ko nar a génnee def ko ci bureau bi du dem lenn rek moo mën a nekk nga épingler ko sur la barre des tâches comme ni ma ko bi defee fii nii xam nga man épingler naa ko ba pare voilà quoi c'est ça donc man application bi sama fii la nekk Windows ok donc patienté leen ma ubbi ko xool dama ko téléchargé woon quoi dama ko téléchargé directement ma xool je pense bii la voilà exactement voilà pour ñoo xamante ne dañ ko téléchargé et tout soo ko téléchargé bu mu ñëw lii la lay génneel phase bii nii lu ngeen di gis nii yëpp la lay génneel donc d'abord baa ma génne lii baa ma dépingler Sphinx moo fi tegoon détaché dans la barre des tâches war na génn voilà exactement donc soo leen ko téléchargé ba mu ñëw da ngeen di ñëw ngeen bës fii ngeen extraire tous les données voilà soo leen ko extraire ngeen bës fii exécuter lii yëpp wanoon naa leen ko ci beneen vidéo bi voilà jusque après application bi soo ko utiliser ba pare soo fermer données day delluwaat à leur place quoi voilà c'est juste ça fekkee danga ko télécharger noonu lay def léegi fekkee dañ la ko envoyé par clé et tout doo sonn voilà patienter leen tuuti je pense pas que ça va prendre assez de temps moo ngi ñëw nànk-nànk voilà donc patienter leen tuuti rek léegi mu fees voilà jusque dossier bi mel nii rek et tout fekkee danga ko télécharger nii la lay def souvent voilà soo ko utiliser ba pare il faut nga dugaat nga extraire et tout voilà donc nañ patienter dossier bi léegi mu egg su eggee day amaat beneen onglet buy ubbeeku su ubbeeku foofu ngay gis exactement application bi nu mu mel de nature quoi voilà (98 99) voilà donc gis ngeen su xasee ba jeex day amaat beneen onglet buy ubbeeku fii beneen fenêtre buy ubbeeku à côté ngeen agrandir ko soo leen ko agrandir ngeen bës fii soo leen bësee soo leen wàccee di ngeen gis ni application bi ubbeeku na yaa ngi gis Eureka mais du boobu bii la xam nga sànq Sphinx mooy woon foofu waaye amuloon lii amuloon icône quoi amuloon benn schéma yooyu noonu mais bii dafa am dessin donc bii mooy bu baax bi soo xasee télécharger ba mu egsi ba mu ko extraire tout lii ngay am
donc foofu la ñuy bës soo bësee foofu nga exécuté ko nga xaar après sa PC bi voilà soo ko exécuté ba pare page bi nii lay mel page d'accueil normal nii lay mel voilà donc comme ni ma leen ko waxee ba pare rek soo leen ko defee bu mu ñëw su excès pour ngeen bañ di duggaat tout le temps parce que doon application boo xam ne mën naa ne sax mën na nekk ci bureau bi donc plus facilement que ngeen mun ko utiliser donc foog ngeen kii ko quoi ni ñu koy sax foog ngeen épingler ko dans la barre des tâches léegi épinglement bi neex na da ngeen di ñëw ba fii dans la barre des tâches ci icône bi ngeen def clic droit da ngeen di ñëw ba ci icône application bi ngeen def clic droit soo leen defee clic droit dañ leen di ne épingler sur la barre des tâches moo ngi épingler la barre des tâches mooy maanaam ci barre des tâches bi lay nekk du mës a dañ yow saa yoo ko soxlaa da ngay ñëw dugg foofu directement sans compter ngay dem di def processus yu ma nekk di def nii et tout voilà gis ngeen donc soo ko xasee ba épingler mooy maanaam même après nga supprimer yi day nekkaat foofu moom daal foofu rek lay toog à jamais quoi voilà donc soo leen xasee ba ñëw ci application bu pare après nii ngeen di ñëw ñu ne la nouvelle enquête ouvrir une enquête dossier externe bi ancien thème la thème bi moom maa ko daan traité les faces cachées aussi moom maa ko daan traité mais automobile ak tourisme je pense boobu ñoom ñoo ko fa bàyyi tout voilà donc Sphinx su xasee ba ñëw normal da ngay ñëw nga bës nouvelle enquête yeneen gis nouvelle enquête après da leen di wax nouvelle enquête étape 1 créer un nouveau questionnaire adapter un questionnaire et tout fii moom bu leen laal dara da ngeen di ñëw rek bës suivant après soo leen bësee suivant ba pare ngeen ñëw ñu ne la nouvelle enquête yeneen gis nouvelle enquête étape 3 titre enquête bi fekkee seen enquête bi ça porte sur la corruption wala l'incarcération au Sénégal et tout bon nga ñëw wala en tout cas ça dépend de votre thème daal mariage forcé exemple nga bind le mariage forcé voilà gis ngeen donc lii mooy titre bi commentaire moom mooy fi ñu bind nii commentaire c'est pas la peine foofu moom jarul sax ngeen fay bind quoi comprendre donc ngeen jàll ñi ne leen organisme ça dépend mën na doon fekkee yow étudiant nga bind UVS fekkee doo étudiant te autre chose nga bind voilà organisme boo nekk et tout comprendre voilà fekkee tam UCAD nga nekk nga bind UCAD fekkee tam UGB nga nekk nga bind voilà UGB et tout période bi ça dépend si date bi la daal décembre 2021 et tout yooyu yaay xool la neex voilà yaay xool daal ban date moo gën a adéquat et tout mais su la neexee tamit mun nga bàyyi def année bi kese 2021 mais pour être plus précis pour nga fàttaleku wala mun nga bind décembre aussi mois boo nekk décembre 2021 gis nga soo paree foofu langue bi moom c'est déjà en français quoi soo paree nga bës suivant soo xasee ba bës suivant ba pare ñi ne la commencer l'élaboration du questionnaire par définir les grandes parties ou rédiger la première question donc fii lu mu lay wax mooy maanaam yow sa questionnaire bu nga bëgg a bind ndax yow da ngay ñëw directement génnee sa ay questionnaire wala soit da nga koy def par libellé nga génnee d'abord les grandes étapes ba pare après nga soog a ñëw génnee les questions moo tax mu laajte la fii commencer l'élaboration du questionnaire par définir les grandes parties rédiger la première question donc fii ngeen di ñëw définir les grandes parties soo xasee ba pare foofu rek nga bës terminer soo xasee ba bës terminer di nga gis ni écran bi lii mooy feeñaat foofu voilà donc gis ngeen liste des questions variables libellé modèle modalité réponse voilà et tout gis nga donc ici on a juste quelque chose à faire mooy maanaam da ngay bindaat sa titre enquête bi
sa titre enquête bi bon mën nga ko bañ a bind sax parce que sa titre enquête bindoon nga ko auparavant léegi fii les grands titres ngay souligner les grands titres ngay bind foofu les grands titres comme mën naa ne sax lan exemple comme que suñu thème bi lan la woon mariage forcé voilà donc mën nga bind comme titre voilà la violence faite aux femmes boobu mën na doon titre ci biir mariage forcé nga def la violence faite aux femmes gis ngeen consigne moom jarul sax ngeen di bind ci dara bon consigne ça y a pas d'importance surtout quoi voilà soo leen pare ngeen bës ok subitement soo leen bësee ok da ngeen di gis ni kii bi ñëw na exactement kii bi ñëw na quoi kii bi ni ñu koy sax affaire bi comment dirais-je maa ngi jéegal de titre bi ñëw na quoi titre bu gën a mag bu ngeen bindoon sànq mooy le grand titre voilà ñëw na quoi léegi après soo leen bëggee rédiger des questionnaires yoo xam ne pour grand titre bii la dangeen def clic droit soo leen xasee ba def clic droit am nga possibilité defaat beneen partie mais munoo enchaîner ay parties tamit te amoo ay question donc ngay ñëw nga bësaat nouvelle question donc nouvelle question da lay rédiger yow si yow exactement yan question nga bëgg a génnee et quelles sont les modalités et tout ainsi de suite quoi voilà donc libellé mooy maanaam yow sa question bi quelle est ta question loolu lañ la bëgg a wax loolu lañ bëgg a xam yow la mooy sa question comme ça nga bind ko si libellé bi donc exemple xam nga déjà am nga comme grand titre la violence faite aux femmes boobu mooy sa grand titre bi boobu moo bokk ci sa thème bi bu ñuy woowee mariage forcé donc nga ne qu'est-ce qui pousse bon yaa xool question bu la neex daal bon question mën naa ne pourquoi la violence face aux femmes bon question la daal question la daal comme ça voilà pourquoi la violence non xaaral voilà wala mën nga ñëw nga ne quels sont les facteurs quels sont les facteurs qui poussent les hommes voilà les pères de famille quels sont les facteurs qui poussent les pères de famille quels sont les facteurs qui poussent les pères de famille à forcer leur voilà quels sont les facteurs qui poussent les pères de famille à marier voilà à marier leur enfant voilà à marier leur enfant sans leur consentement
sans leur accord waaw sans leur accord après nga bind point d'interrogation voilà gis nga donc quels sont les facteurs qui poussent les pères de famille à marier leurs enfants sans leur accord yes. Voilà gis nga sans leur accord donc lii mooy sa question bi donc variable bi mooy maanaam sa question bi lan nga bëgg lan mooy doon variable mooy maanaam exactement yow loo soxla wala soit mën na doon benn question comme question bu simple ñu ne la voilà quel est votre âge xam nga suñu la nee quel est votre âge donc variable bi âge la mais fii suñu la nee quels sont les facteurs qui poussent les pères à marier leurs enfants sans leur accord donc fii variable bi mooy maanaam yow exactement yow sur quoi tu t'es intéressé mun nga ne les facteurs mun nga def fii les facteurs yéen gis mun ngeen def fii les facteurs explicatifs de ce phénomène les facteurs de ce phénomène les facteurs de ce fléau voilà voilà gis nga donc fekkee yéen seen question bi ça porte sur quel est votre âge quel est votre voilà quel est votre sexe wala quel est votre ça dépend donc fekkee quel est votre âge la donc yow variable bi mooy lan âge mooy maanaam yow loo bëgg a xam âge bi la yow lu nga bëgg a xam loolu ngay bind fii ci variable bi xam nga fii man sama question bi sama libellé bi dama ne quels sont les facteurs qui poussent les pères de famille à marier leurs enfants sans leur accord donc su ma ñëwee variable ma ne les facteurs de ce fléau man loolu laa bëgg a xam exactement quoi bon modalité mun nga def modalité mooy maanaam yow réponse xam nga questionnaire day ànd ak ay réponse oui ou non parce que si parce que ça donc modalité loolu ngay ñëw bind ci modalité bi fii mooy maanaam les types de réponses que toi tu question yoo xam te ne yooyu nga bëgg étudiants yi jox la dégg sax yooyu nga bëgg soo ko posé sur le terrain ñi répondre la ci wala soit dañ lay wax lii oui wala non wala soit dañ lay wax lii moo tax paa yi di maye seen doom yi 2 lii moo tax 3 lii moo tax donc fii c'est comme des hypothèses daal da ngay joxe mën naa ne sax ay kii ñu koy sax ay possibilités yow réponse yoo bëgg ñi jox la réponse yooyu ngay bind léegi après eux ils vont cocher après di ngeen gis exactement comment faire un questionnaire et tout questionnaire bi après dañ koy imprimer tout voilà donc soo leen bësee fii donc d'abord fàtte naa leen wax sax assurez-vous que ici type de question bi def leen ko fermé unique xam nga soo leen ko defee fermé unique bon c'est pour choisir comme genre ban choisir kii sax ni ñu koy sax voilà type de question comme ni ma leen ko waxee fii type bi mun ngeen ko def fermé unique mooy maanaam tu réponds par oui ou non et ainsi de suite léegi yow fekkee da nga bëgg bon kooku bindal la texte te yow bon tu t'attends à ce que réponse yi ñu doon texte réponse yu kooku yu mu la nar a jox mu doon moom moo koy bindal boppam donc da ngeen di ñëw ba fii ngeen def ko texte soo leen ko defee texte modalité bi doo leen bind dara donc après boobu ci biir terrain bi ngeen koy kii après di ngeen gën a xam ainsi de suite quoi donc instant dama leen nekk di expliquer exactement pas à pas parce que foog ma jël sama temps ma expliquer leen quoi parce que déjà pratique bi ça sera un peu difficile pour ñoo xam te ne voilà bon miinuñu machine et tout quoi donc je vais prendre mon temps et tout voilà on va développer voilà donc après ngeen bës ok soo leen xasee bës ok da ngeen di gis ni question bi ñëwaat na mooy question bi nii bu ngeen defoon sànq ñëw na nekkaat ci fii donc ñi defal la fii AB mooy maanaam question bi c'est une question boo xam te ne c'est à noter moom maanaam kooku day bind léegi
si seen grand thème bi violence faite aux femmes seen première question génnee ngeen ko ngeen defaat clic pour defaat beneen question ça dépend si yéen nombre de questions yoo leen soxla yooyu ngeen di bind fii ngeen bësaat nouvelle question seen question bi lan la donc comme suñ grand titre bi lan la violence faite aux femmes ah seen kii bi seen ngeen jël comme libellé mooy maanaam seen question voilà ngeen jël comme question voilà les femmes ont-ils l'âge de se marier comprends loolu tam question la en tout cas daal fii quelques exemples la daal joxuma leen benn sujet boo xam te ne mun ngeen ko traiter c'est juste des exemples voilà nga bind les femmes ont-elles je m'excuse ont-elles l'âge voilà ont-elles l'âge de se marier voilà soo paree nga def point d'interrogation mais entre on ak tel dafa nar a am benn tiré voilà les femmes ont-elles l'âge de se marier donc gis ngeen seen question bi lii la question daal yéen xool yan question ngeen soxla ak exemplement yéen exactement yéen loolu leen bëgg xam ci biir question bi âge bi wala leneen ak leneen voilà léegi xam nga fi def c'est clair que ni yéen âge bi ngeen bëgg a xam donc variable bi da ngeen di ñëw fii ngeen bind âge gis ngeen donc seen question bi après seen question bi yéen xool réponse yan ngeen soxla soit da ngeen bëgg ñu bindal leen texte comme nii comme nu ma ko defee sànq wala soit mu doon date wala heure et tout wala soit mu doon fermé unique wala fermé à échelle fermé unique ngeen koy def ngeen ñëw bind fii léegi yéen les réponses yoo leen soxla soit ñu ne leen 18 ans exemple da ngeen bind 18 ans après ngeen def point virgule soo leen pare ngeen bind non fii modalité yi vous attendez à ce que ñi répondre leen par oui ou par non waaw ça dépend de vous yéen loolu yan réponse ngeen bëgg exactement ñi jox leen voilà donc fekkee oui ou non ngeen bëgg seen question ñi répondre ko da ngeen di ñëw ba fii ngeen bind oui ngeen def point virgule ngeen bind non ngeen defaat voilà point virgule jarul sax point virgule parce que déjà ñaari baax na voilà après fekkee tamit plusieurs réponses ngeen bëgg mun ngeen defaat point virgule ngeen bind peut-être voilà donc déjà vous avez 3 réponses donc yéen lii mooy seen modalité mooy maanaam képp koo leen poser question bi sur le terrain ngeen ne ko les femmes ont-elles l'âge de se marier dalay ne oui day cocher oui wala mu cocher non wala mu cocher peut-être yéen a ngi gis après ngeen bës ok xam nga déjà bon vous avez 2 questions yéen xool fekkee vous en voulez 3 4 5 6 questions et tout voilà donc après soo leen paree mën ngeen defaat sax nouvel titre encore pour continuer seen enquête bi fekkee yéen bon seen sujet bi dafa bëri dafa vaste voilà ngeen continuer defaat nouvel titre soo leen defee nouvel titre seen beneen titre bi comme que thème bi lan la mariage forcé seen beneen titre bi ngeen def ko lu leen neex daal yéenay xool seen deuxième titre partie bi lan la voilà les conséquences ngeen bind les conséquences jeex na ngeen bës ok titre bi day ñëw day doon les conséquences léegi les conséquences fii soo leen bëggee ay questions sur ça aussi vous allez faire la même chose ngeen bës clic droite comme ma leen ko waxee après ngeen continuer soo leen ko defee clic droite ba pare ngeen ñëw bon question boo leen di poser ça dépend de vous soo leen ñëwee ngeen ne quels sont
quelles sont les conséquences gis ngeen quelles sont les conséquences nga def point d'interrogation voilà ngeen def point d'interrogation donc yéen seen variable lan la seen variable loo leen bëgg a xam conséquence ngeen bind conséquence voilà conséquence voilà fermé unique comme d'habitude pour avoir oui ou non voilà soit pour avoir question yoo leen soxla léegi yéen quelles sont les conséquences voilà quelles sont les conséquences donc fii question bi dafa laajte saisir dafa laajte bind donc da ngeen di bind texte après ngeen bës ok yéen a gis donc après ngeen defaat clic droit nouvelle question ngeen ñëwaat ban question ngeen xalaataat encore ça dépend de vous yéen a xool ban question moo leen arrangé et tout gis ngeen après ngeen ñëw ngeen bindaat beneen question comme nga bind les conséquences sont-elles graves wala quels sont les risques non wala y a-t-il des maladies sur cela y a-t-il des maladies voilà y a-t-il des maladies y a-t-il gis nga y a-t-il des maladies soo paree nga def point d'interrogation voilà soo paree nga def point d'interrogation donc ngeen seen variable la loo leen bëgg a xam maladie ngeen bind maladie gis nga donc seen question après ngeen def ko fermé unique parce que lan loo leen bëgg a fermé unique soo leen koy def mooy maanaam oui ou non peut-être ou non comprends donc yéen fii fermé unique soo leen ko defee c'est pour saisir yéen exactement loo leen soxla ñi répondre leen ci mooy maanaam seen question c'est fermé uniquement mooy maanaam koo koy posé dafa nar a am droit wax la oui ou non mais amul droit wax leneen moom soo ko joxee oui ou non rek la ci mën mais texte bi moom mooy xool lu mu ko neex mu bind soo ko defee texte moom mooy xool lu mu ko neex mu bind fekkee tamit numérique nga koy def ça dépend de vous aussi 1 2 3 et autres voilà donc c'est ça quoi donc modalité yi ngeen ñëw y a-t-il des maladies ngeen bës maladie après modalité yi da ngeen di bës oui ngeen def point virgule ngeen bës non voilà ñaari modalité yi rek ngeen bëgg c'est bon donc ñaari modalité yi ngeen soxla ok donc soo leen paree voilà gis nga voilà wax nañ leen ko fii sax ñu ne la indiquer les modalités de réponse en les séparant par des points virgule yaa ngi gis pour yow nga mën a am ñaari réponse après si biir questionnaire bu ñu lay imprimer après je vais l'imprimer ngeen gis foog yow nga def ko point virgule mooy maanaam soo bisee oui ba pare da ngay def point virgule nga def non soo deful point virgule rek point virgule soo ko deful di nga am problème quoi di nga am problème après pour saisir et tout comprendre donc c'est ça di nga am problème quoi donc ñu ne la oui et non léegi soo bësee oui et non pare nga bës ok soo bësee ok di nga gis ni affaire bi day ñëw donc gis ngeen soo leen xasee ba pare léegi fekkee leer na leen ni yéen seen enquête bi wax dëgg fa yàlla pare ngeen question yii rek ngeen bëgg a poser amul benn problème donc da ngeen di ñëw ba fii ci fichier lu nekk ci kaw fii nii fi ñu bës fichier ngeen bësee foofu ba pare ngeen bës imprimer mooy maanaam yow sa question yii nii nga bëgg a imprimer nga bës imprimer soo bësee imprimer ñi won la gis nga sa thème bi nom du fichier c'est mariage forcé répertoire et tout c'est pas important da ngay bës fii enregistrer soo bësee enregistrer beneen page mooy ubbeeku gis ngeen donc gis ngeen déjà seen questionnaire baa ngi votre questionnaire est là leer na nañ gis ngeen seen questionnaire baa ngi ñu ne leen quels sont les facteurs qui poussent les pères de famille à marier leur enfant loo bindoon lépp ngay gis nga soo ko defee par point virgule gis ngeen da ngay am oui nga am non nga am peut-être
quelles sont les conséquences y a-t-il des maladies nga am y a-t-il des maladies nga am fii oui ou non gis nga question yi ñu posé woon sànq yëpp ñoo ngi donc gis ngeen logiciel de Sphinx application boo xamante ne la macha allah gis ngeen date bi moo ngi nii ak module bi ak yow ki organisme boo nekk gis ngeen donc questionnaire moom voilà nice quoi avec cette application moom on l'utilise normalement soo leen paree mën ngeen ñëw fii imprimer pour ngeen génnee ko comprendre ngeen pour ngeen génnee ko normalement pour mu dem fële seen document yi mu doon PDF comme ça après day neex a tirer da ngeen di ñëw fii Microsoft PowerPoint assurez-vous mu doon PDF Microsoft to PDF ngeen bës OK soo leen xasee ba bës OK déjà moo ngi ñëw nànk-nànk gis ngeen ubbeeku na donc ubbeeku na mu ne la dossier bi noo koy tuddee dossier bi mun ngeen ko tuddee mariage forcé ça dépend de vous hein voilà si yéen rek la dépendre si yéen rek la dépendre gis ngeen après ngeen bës enregistrer soo leen bësee enregistrer di ngeen gis ne après dossier bi day nekk ci seen galerie bi et tout gis ngeen donc après ngeen génn soo leen lii moom questionnaire la génn na pare donc mun ngeen quitter sax application bi tout mun ngeen quitter voilà ngeen quitter yëpp gis ngeen voilà donc après baa ñu dem vérifier d'abord ndax suñu dossier bi egsi na ba pare dossier bu ñu enregistré léegi nii en récemment donc soo ñëwee di def recherche loo enregistré directement fii ngay ñëw accès rapide soo ñëwee accès rapide toujours moom mooy nekk ci kaw gis ngeen bës foofu ngeen xool soo leen bësee foofu di ngeen gis ni seen dossier bi day ñëw patienté leen tuuti voilà gis ngeen dossier bi egsi na donc xam ngeen ni lii moom après imprimer ko du yomb parce que déjà nekk na mode PDF ba pare gis ngeen voilà donc quitter leen donc après soo leen bëggee xam nga déjà lii ay questionnaire la yoo xam te ne da nga koy dugal ci terrain bi da nga koy yóbbu ci terrain bi ñu répondre la donc après avec le logiciel Sphinx aussi am nga capacité dugg def traitement de dossier et tout donc da ngeen di ñëwaat xam nga épinglé ngeen ko ba pare da ngeen di dugg ci application bi encore pour yéen voilà recueillir ay données et tout da ngeen duggaat ci application bi soo leen duggaatee ci application bi gis ngeen ni muy mel après ngeen bës seen thème boo leen defoon foofu ngeen di duggaat mariage forcé ngeen duggaat soo leen duggee da ngeen di gisaat même questionnaire yi fa newoon ak enquête boo leen defoon sànq croix bi ngeen di bës croix bi soo leen bësee croix bi ba pare collecte des réponses xam nga sànq lu ñu daan def loolu lan la élaboration du questionnaire lañ defoon sànq ñi rédiger questionnaire bi tout et tout voilà donc fii dañoo ñëw pour collecter réponses yi ñu bind collecte des réponses soo bësee collecte des réponses ba pare mooy maanaam yow réponse yoo jëlee ci terrain bi nga bëgg a ñëw enregistrer ci dossier Sphinx bi fii da ngay ñëw collecte des réponses soo paree nga bës saisir automatique soo xasee ba ñëw fii da ngay ñëw mooy lu ma leen waxoon sànq soo ñëwee ba fii dañ leen ne les facteurs de ce fléau moo ngi mooy question bu ñu posé woon sànq quels sont les facteurs de ce fléau donc yow enquête booy posé question mun na ñëw mu ne la les facteurs de ce fléau peut-être mu ne la pauvreté bokk na ci mu bind pauvreté donc yow da ngay remplir selon ñoom nuñ la ko joxee quoi ñoom pauvreté mu ne la pauvreté mooy premier facteur bi premier am mun na la wax loolu nga soo bësee ba pauvreté ba pare nga bës fii gis nga soo xasee ba bës pauvreté rek day ñëw day affiché fii donc application bi daal neex naa utiliser voilà âge soo bësee âge ba pare âge ñu ne la âge mooy maanaam la violence faite aux femmes est-ce que les femmes ont l'âge de se marier question baa ngi nii ci kaw da ngeen cee xool les femmes ont-elles l'âge de se marier yaa ngi gis ñu ne la âge ngeen ne peut-être non soo leen bësee non réponse bi day dem donc lii nii collecte des réponses bii nii mooy maanaam yéen soo leen demee ba enregistrer seen réponse yëpp sur le terrain ba ngeen egsi pour dugal yow information yi la jox sur le terrain da ngay ñëw remplir ko par Sphinx c'est possible gis ngeen ñëw maladie conséquence mun nga ñëw nga def maladie grave
maladie grave ça dépend gis ngeen donc après nga def point virgule nga continuer nga bindaat beneen mën nga ne waaw moom daal bii première enquête bi moom lii la wax première enquête bi lii la wax maladie grave ok donc après conséquence bi ngeen bës ok ngeen ñëw maladie ñu ne la y a-t-il des maladies les conséquences y a-t-il des maladies ndax y a-t-il des maladies à ce fléau nga ne oui wala non ça dépend de l'enquête soo xasee ba def ko rek question bi envoyé nañ ko ba pare dem na ba pare vous comprenez voilà donc ngeen ñëwaat encore deuxième questionnaire boo xam te ne proposé waat ngeen ko beneen nit comprendre ngeen fii beneen nit la quoi encore ngeen ñëw ñu ne la les facteurs de ce fléau lan la les facteurs de ce fléau fii beneen nit la kii ñëw mu ne la les facteurs de ce fléau facteur bu tax ñi teel a marié xale yi c'est parce que dañuy dee di taxawaalu voilà dañuy dee di nekk ci mbedd wala soit voilà ils ont l'âge de se marier voilà elles ont l'âge de se marier et tout wala soit voilà dañuy voilà duñu gaaw am jëkkër moo tax ñi leen di may jëkkër donc yaay xool daal fii looy bind nga bind peut-être yaay xool daal looy bind fii mun nga ne choix des parents wala mun nga ne facteur de ce fléau nga ne ah parents yi daal ñoo ko décider noonu gis nga def fii choix des parents gis nga donc enquête bi moom loolu la répondre mooy maanaam koo jox sa questionnaire moom lii la répondre loolu ngay bind amoo droit changer nga ñëw âge nga posé waat question bi nga ne ko nga posé ko question bi keneen mu ne la est-ce que mooy maanaam deuxième personne boo posé sa questionnaire lu mu la wax par rapport ak âge bi mu ne la non ils n'ont pas l'âge de se marier wala oui ils ont l'âge de se marier nga bës oui nga jàll nga ñëw mu ne la est-ce que y a des conséquences mu ne la oui mu ne la day yàq sa jàng nga bind voilà bon voilà arrêt des cours arrêt des études arrêt des études waaw arrêt des études gis ngeen après ngeen ñëw ci question bu ci des maladie mu ne la oui ou non ngeen ne non gis ngeen déjà question bi yóbbu nañ ko bu yàgg gis ngeen donc soo leen xasee ba pare foofu soo leen paree exactement ba ngeen paree seen questionnaire yëpp remplir ko ba mu jeex da ngeen di ñëw fekkee vous avez posé deux personnes yooyu rek ngeen di ñëw bind ko après ngeen jàll léegi soo leen xasee ba pare dugal seen information yëpp yoo leen soxla fii ngeen di bës terminé yéen a ngi gis soo leen pare fii ngeen di bës terminé soo leen bësee terminé mu ne la complétez cette observation avec des non-réponses donc bi observation bi bokkul bii mun nga ko bàyyi noonu voilà nga bës ko oui donc soo paree soo xasee ba pare fii soo remplir say données ba pare soo bëggee am ay graphiques des fois c'est possible avec cette application aussi mu génneel la yow données yoo dugal yëpp da la koy génneel sous forme de graphique xam nga déjà bind nañ questionnaire bi collecté nañ réponse yi ba dugal ko mun ngeen a ñëw fii traitement de données traitement et analyse ngeen am affaires yi ngeen am dépouillement automatique da lay génneel exactement automatiquement graphique bi pourcentage bi et tout gis ngeen donc tableau baa ngi mu ne la deux réponses affectives gis ngeen donc quels sont les facteurs de la pauvreté ngeen bës ngeen dem voilà xam nga bii seen première question la bii texte la moo tax mu ne la pour ce type de question il n'y a pas de dépouillement sous forme de tableau lancer l'analyse correspondance donc voilà bii moom bind la moo tax quoi donc soo leen ñëwee ci genre exemple nii ngeen di am fekk da leen génneel tableau da lay génneel tableau mu won la exactement ñaata pourcentage nga am ci sa réponse yi et tout donc après lii mën nga ko jël nga copier c'est très facile da ngay bës
contrôle C nga copier ko après nga dem coller ko si sa voilà si sa Microsoft Word voilà et tout voilà man sama machine bi essayé naa ko def waaye dafa bañ quoi peut-être fonctionnalité boobu amu ko et tout copier des tableaux voilà après naa ko xoolaat bon mais avec voilà les nouvelles machines comme yii nii yoo xamante ne Windows 10 la yooyu mën na ko def quoi da ngeen di ñëw rek copier contrôle C après ngeen bës voilà contrôle C ngeen copier après ngeen dem si seen Microsoft Word ngeen ubbi nouvelle page vierge soo leen paree ngeen bës contrôle V mu collé wu voilà après ngeen am tableau bi intégral mais man essayé naa ko avec mon ordinateur demul quoi donc c'est ça donc soo leen bëggee xam nga déjà données yoo leen di dugal données yoo leen dugaloon sànq l'âge les femmes ont l'âge de se marier moo ngi gis ngeen voilà soo leen pare ngeen ñëw tableau baa ngi bind ngeen tableau baa ngi ba pare ngeen ñëw graphique fii déjà réponse yoo leen am moo nekk nii ci tableau bi mu ne la les non réponses égale oui égale bleu gis nga pourcentage bleu bi ceux qui ont répondu non pourcentage jaune ceux qui ont répondu oui bu nekk am na secteur am mun nga ñëw fii nga def ko en barre gis nga mun nga ñëwaat fii nga def ko R gis nga mun nga ñëwaat fii nga def ko anneau yaa xool nu la neexee ngay tracer diagramme bi histogramme gis nga voilà y a beaucoup profil gis ngeen voilà donc soo leen paree bii sax après mun ngeen ko defaat contrôle C ngeen yóbbu ko si Word bi da ngeen def contrôle C après ngeen quitter ngeen dugg si Word bi ngeen def contrôle V et tout ngeen coller voilà loolu moom xam naa méttiwul moom voilà c'est ça c'est juste man mënu ma ko def ak machine bi damaa essayer demut quoi xam nga ta fonctionnalité demut voilà contrôle C daal c'est très simple da ngay ñëw def say contrôle C nga def contrôle V nga voilà et tout donc en tout cas lii la quoi gis nga soo leen pare lii ngeen di am dossier bi vous avez tout en tout cas application baa ngeen moom nice quoi voilà donc c'était juste ça qu'on avait fait la dernière fois voilà donc après dinañ dellu si waat ci beneen vidéo wan leen exactement Sphinx aussi yeneen étape yoo xam te ne Sphinx yor na ko yeneen ak yeneen voilà de nouveautés sur Sphinx aussi incha allah et merci beaucoup et jox la fàtte naa leen wax sax soo leen defee seen enquête ba pare thème boo leen choisiroon daf fiy nekk duggeen ci biir application bi lay nekk voilà donc c'était juste ça quoi voilà quitter en tout cas daal application bi moom moo ngi application bu baax la nice ok donc je vous dis à la prochaine et merci.